mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bu ngeen gisee jataay bi nag ñu ngi ko amale fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Bassirou Diop moom Serigne Makhtar Diop Typ fii ci Touba Darou Minam 2 marché Mame Binta fii nga xam ne moom mooy Guy Ñàng. sëti Serigne Makhtar Diop nag ñoom ñoo dajaloo di amal li nga xam ne moom mooy tour de famille ngir dajale njaboot gi ngir ñëpp mën a xamante loolu nag ñu ko amale fii ci kër Serigne Bassirou Diop. kon dañuy ànd rek teewlu kàddu yi nga xamante ni dañ ko fi yëkkati bàyyi ko ci Serigne Bassirou Diop muy kàddu yi soññee waaye tamit bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy Soxna Faty Mbacke Maam Samba Diop ak ki nga xam ne mooy Serigne Mohamed Diop kon ñu daal di ànd rek teewlu kàddu yi le man nag ñeenaa ko ni ma ko waxee léegi nii ndax yàlla may na ko njaboot goo xam ne nii teg na leen ci aw yoon ñëpp a jub ñëpp a jàng ñëpp a gore ñëpp a bëgg lu baax ñëpp ay taalibe Cheikhul Khadim ñëpp ay dund yoon wi ñëpp ay dund itam li gën a notu Cheikh Mouhamadul Bachir ndax ni ma ko waxee xale yu mel nii te ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan mokkal gi gën a rafet mosee su cee dégg kenn ci lenn lu dul lu yàlla gërëm wala ñu dégg ci kenn ci lenn lu dul lu Sëriñ Tuubaa gërëm du góor du jigéen du mag du ndaw loola boo doon seet tey jii famille yim am wax dëgg yàlla am ci lu mel ni li sëñ Matar am du bari am na geneen jagle gum am goo xam ne jigéen ñii mën nañ maa seede ci loolu mas na koo wax sëñ Moussa Bachirou ne ko yaa ma ëpp barke yaa ma gën baay yaa ma gën yaay yaa ma gën lépp waaye yàlla may na ma lum la mayut sëñ Moussa Bachir ne ko lool lan la mu ne ko sama doom yu jigéen yii de ñoom ñëpp kenn ku nekk fa nga nekk maa la fa teg maa la fa yóbbu te tàgguwuma la ba nga fay dem te ñoom ñëpp kenn ku nekk fa ma la teg yaa nga fa ba léegi sëñ Moussa ne ko wax nga dëgg loolu awma ko loolu nag wax dëgg yàlla xaas ju rëy la ju ko suñ borom defal kon nag li may dénk sama bopp di ko dénk mboolem njaboot gi mooy nu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a tënku ci siraatal mustaqim ndax loola mooy ndona li nga xam ne mooy ndonal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lim fi bàyyi te ndona loolu mooy bi Sëriñ Tuuba agsee moom gën a dundal ndonali ak yeesal ndonali moo doonoon ab liggéeyam lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu Sëñ Tuubaa lii moo doonoon ab liggéeyam amul woon beneen liggéey kon képp ku ñuy tudd di tudd Cheikhul Khadim la war a doon sab liggéey mooy liggéey ci yoonu yàlla liggéey ci siraatal mustaqim liggéey ci ndonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te moo di sunna su set wecc sunna su sell loolee day noonu la ko sëñ Tuubaa dunde woon noonu la ko doon digale ay doomam fuñ mën a nekk nuy gore buñ weetee nan gore buñ wettalikoo nan gore loolu day bokk na ci li nu gën a retenir ci jikko yi suñu maam ji ñuy waxtaane tey muy sëriñ Makhtar Diop ak mboolem ñi nga xam ne moom la bokkal maam Samba Xari la ko tàmbulee ca sëñ Modou Maram Sala ba ci jigéen ñi ba ci sëñ Matar moom loola itam wax dëgg yàlla mën nañ wax ne ragalaat na ba agsi ci ñun ñi ñëpp muy góor muy jigéen ka ci gën a mag ba ka ci gën a ndaw man li ma xam ci yéen mooy ngor ak diine ak sàmm loolu laa xam ci yéen maa ngi ñaan nag loolu ñu gën cee tàggat xale yi te suuxat ko ci ñoom te jëmbat ko ci ñoom te sant yàlla bu baax itam
ci lim nu defal ndax ni ma ko waxee rek jamono ji yàqu na waaye mboolem njabootu sëñ Matar ku ñuy tudd di tudd sëñ Matar bu dee góor a fu mu mën a nekk mat na imaam mat na jëwriñ mat na royukaay bu dee jigéen la même chose ñu gore lañ ñuy dunde seenu ñaq lañu doon ñu nangoo liggéey lañu doon ñu gëm sëñ Bàmba lañuy doon loola nag des ci sant suñu waajur woowu bu baax a baax waaye di ci sant itam sëñ Touba bu baax a baax maa ngi soññi nag bu baax a baax yëpp ci bis bii nu gën koo fonk ndax li mu làmboo dafa bari surtout li tax ñu gën koo taxawal te moo di dundal ak mbokk day lu mat a dundal ndax nit mënta ñàkk ñu mu àndal ku àndut ak say bokkit da nga ànd ak ñeneen te mbokk aku xaritoo dafa néew lool fi mu nekk nii am na waykat bu ne fonkal sa mbokk jàppal sa mbokk ndax nit kuy dox te amul mbokk mi ngi mel ne ku jëm ci xare te yorul ngànnaay axaaka inna man la axan lahu ka saain ila xarbin bi xayri silaax am na bayiti sëñ Tuubaa yoo xam ne sëñ Moustapha Saalih da koy jàngale waxtu wu nekk ci njàngileen wu neex a dégg boo demee ca Nahju sëñ baa nga fay wax naan wal axu xaqan wal xalilu siddiqa andaru min kulli xalilin xaqa inna axaaka al xaqa ma yasaa mahak wa man isaa raybu zamaani sadaak shattata fiika chamlahu li yanfaak sëñ Moustapha Saalih di wax naan sa mbokk rek mooy def waxtu wula melaw jamono tisaaree mu dajale la ba nga nekkaat moom noonu la koy firee ci firin wu gàtt waxtu wula melaw jamono tisaaree mu dajale la ba nga nekkaat kon nañ boole suñ bopp nañ boole suñuy xalaat nañ boole suñuy doole di waxtaan di diisoo di seetante di nemmi konte di joxante ay addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nanu ñuy joxante ay addiya tahaadu tahaabu dee leen joxlante ay addiya ndax lu ngeen di gën a joxe ay addiya di gën a soppante kon na ko mag ñi daan defe nañ ko roy ci ñoom te di ko fàttali ku ci toog ba mu yàgg bu sa xel demee sa mbokk xëy na jóg ngir dem sa mbokk yombatul léegi waaye ci biir dox bi fooy dox boo rombee sa mbokk bu ko weesu fu sa mbokk ne rek mu leer la ne fii sa mbokk nga fi boo tolloo ci moom jàddal nga gis ko donte benn minute la donte ñaari minute la bu ko xeeb la nga koy jox bu ab téeméer nekkay sa loxo sax na nga ko jox te yàlla tax akuk mbokk lépp luy dundal mbokk yi nan ca nekk nanu moytu féewaloo nanu moytu tisaaroo nanu moyte jaxasente ci sun biir nanu moytu nettalente ci sun biir kenn ku nekk na la sa bopp gënal na la sa mbokk gënal sa bopp képp ku ñëw ak ku mën a doon bu tàmbalee wax ca sa mbokk nanga ko wan ne ko kii dey moo ma gënal sama bopp bu boobaa wax ja du sori te loolu buñ ni dundee danañ dund ci jàmm te danañ mën a am liñ bëgg lépp te danañ mën a conserver mbokk gi te dara du dox suñ diggante nan góorgóorlu bu baax ci bëggante nan góorgóorlu bu baax ci jàppalante nan góorgóorlu bu baax ci dimbalante nan góorgóorlu bu baax ci bokk suñuy alal ba ci suñuy yére sax buñ ko mënee bokk nan koy bokk nani sagalante même bu dee jigéen ñi ku ci am sax or boo xam ne nii leer na la ne sa moroom amu ko
bu amee xew sax na la jaral nga tekki sa or jox ko mu takk di ko sagoo ba bisam jàll mu delloowaat la ko bu dee mbu mu rafet noonu bu dee dàll wu rafet noonu koo dem ci am néegam gis fa loo xam ne nii xëy na melut ne da nga bëgg wala tane nga ko au lieu ngay génn naan diw mii de néegam ba nam mel déedéet yow seetal la nga ko mën a jàppalee ba néegam ba mel na sa néeg nga jàppale ko ca te kenn bañ a yëg te xam ne lépp lu waay yëkkati te jëm yàlla ji rek tax te dimbalante rek tax te mbokk gi rek a tax nga jox ko sa mbokk incha allah suñ borom dana la ko wutalal ba fay la lu ëpp la nga xam ne nii moom nga defoon foofu kon daal ci tënk rek foofu la ñuy yem ba beneen yoon incha allah waaye dañuy soññi daal wax dëgg yàlla xalaat bi sëñ Maam Samba ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax ñoo ngi koy ànd ak yéen waxtu wu ne lii rek bis bii dong ñun waxuma la màggal gi jëlale naa màggal gi waaye bis bii rek jaral na ma fu ma fekkati ci àdduna ma ñëw fekk si ko ndax maa ko war a jiite maa ko war a def te li ci war lépp it man mii la war kon nag su ngeen ma koy defalit na ngeen xam ne bis dana ñëw ma yanu ko xam ne lii maa ko war a yanu maa ko war a def ñu ngi leen sant di leen ñaanal di ñaan yàlla def leen ay mag def leen magi lislaam def leen ngeen magi yoo xam ne nii da ngeen di dundal sunna waaye dundal yoonu Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf asalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Bassirou Diop ci kàddu yu am solo yi ci waxtaanu am solo yi ci waxtaanu soññe te yaakaar naa lépp loo xam ne rek moo sosoon jotaay bi dégg nañ ko ci biir kàddu yi wax dëgg yàlla kàddu yi mate na lépp leer na ginnaaw nga xam ne tàmbale na ko ci sëñ Massamba Xëri dale ko ci sëñ Maxtaar ak li nga xam ne moo nekkoon aw yoonam ak akum njàngaleem ak nan la daan doxee ak nan la daan yere ci njabootam yaakaar naa loolu lépp buñ teewloo bu baax rek dégg nañ ko bu baax ñoo ngi lay sant bu baax a baax yow it ci taxawaay bi ak lépp rek wax dëgg yàlla ndax it liñ ko waxee sànq bi ñuy tàmbal rek saa suñu wootee rek danañ la gis suñu kanam te it bu la neexoon it mën ngaa toog ci suuf kimit nga jox ñu ndigal ne mën nañoo tàmbali te it boobaa it du ci yàq dara wax dëgg yàlla waaye nag lépp rek bëgg lu gën a taaral bis bi rek ak lu ko gën a jëmale kanam rek ak lépp loo xam ne luy boole mbokk la rek loola nga nekk ca loolu wax dëgg yàlla ñu ngi la ci sant bu baax te ñaan suñu borom yàggal la ci suñu kanam ndax it yàgg it suñu njariñ dong la wax dëgg yàlla ndax it yaakaar naa jotaay bi moom xas na taaru ba noppi ndax it lii rek lañ bëgg saa suñu wootee tamit gis suñu kilifa nekk suñu kanam di ñu jubbanti di ñu wan yoon yi dañuy wax nii ni ngeen defee ndax it ñun dañoo sos rek waaye wax dëgg yàlla ci seeni ndigal ak seen ndigal rek la ñu doxee wax dëgg yàlla kon nag loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yëpp suñu yaay yi nga xam ne teew nañ fi yëpp wax dëgg yàlla ak ñi nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey ñaan suñu borom dimbali ñu bis bii kat ñu yàgg koo taxaw lool te di ko defe fii te lépp fekk leen fi nii ndax it suñu njariñ kese la wax dëgg yàlla kon xanaa di gën a njëkkanteeg waxtu yu baax rek bu defee ñu jox kàddu soxna Faati Mbàkke mu soññe ci wàll ñi nga xam ne ñooy soxna yi ak naka lañu war a joxe nag yan melokaan la ñu war a mel kon loolu jàpp naa soxna Faati Mbàkke moom lañ ko joxoon kon ñu teewlu ko baax su ko defee mu man ñoo kii ñu ñaan nag lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax tamit ñu teewlu ko ndax it mbir moom nit boo xasee ba dem ca bërëb ñu fay wax dara jàpp naa ne war nga faa mën a jariñu waaw ndax it loolu lu am solo la waaye nag nekk ca bërëb ñu fay wax dara nga nekk fa ba jugee daanaka lañ doon wax yow teewlu woo fa dara jëriñu woo fa defoo fa dara yaakaar naa sax bañoon teew moo gën kon loolu ñu di ko maytandiku bu baax buñu nekkee ci jotaay buñu dee waxal loo xam ne lu ñu amal njariñ la loolu ñu di ko teewlu bu baax ndax it xam-xam du doy te it ku ci nekk rek la muy wax boo ci digloo mën nga cee xam loo xam ne xamoo ko woon kon ñu teewlu soxna Faati Mbàkke bu baax kon bismillah bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yéen suñu waajur yu tedd yu baax yu sell yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen jox seeni wàccuwaay bu baax tey ñaan yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi leen suñ kanam ba ca kanam ngeen gunge ñu bu baax
thème bi ñu indi woon tey nag daa mel ni mooy jigéen gu baax lana moo war a doon ay valeur am. ma jàpp ni jigéen gu baax li war a jiitu ci ay valeur am mooy mu jàng diine ba xam boroomam subhaanahu wa taala yan valeur la def ci jigéen ak fan la ko teg. ndax boo xoolee suñ borom subhaanahu wa taala ci alxuraan lu ci bari mi ngi wane ni mu valoriser jigéen. kon jigéen gi bala moo mën a def li ko war dëgg ci yoonu lislaam il faut que mu jàng diineem ba noppi nag ñu xam ne jigéen lislaam da koo yëkkati ba ca kaw. ndax bu njëkk ca jaahiliya ya jigéen te joxuñu ko woon benn valeur. bu kenn musaana am doom sax muy doom ji jigéen dangay changé sa kanam. suñ borom ma ngi koy wax ci alxuraan naan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. lislaam ñëw yëkkati jigéen ba ca kaw jox ko maqaama bu kawe ci lislaam. boo xoolee ki njëkk a rey ci xare ci lislaam jigéen la. boo xoolee am na yu baree bari yu xew ci lislaam yoo xamante ni jigéen la te ki njëkk a dugg ci lislaam jigéen la muy suñu yaay Xadija. ñu war a jël ñooñu def leen ay référence ñu xam ne jigéen balaa valeur yi suñ borom def ci moom feeñ dëgg il faut que mu fonk boppam. ci kaw fonk gi mu fonk boppam nag il faut que moo ko wan a wane ci kaw. ndax lim ko mën a wanee mooy li ci jiitu mooy mu am même melokaan woo xamante ni ku ko gis dinga ko nawloo di muur ay cëram comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala diglee. ndax mi bañ na ko ba da ko wàccee ci alquran wax ko yonent bi ni ko yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika yudniina alayhinna min jalaabi wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ne ñun suñ borom dañoo teg fenn pour loolu ñu feeñal ko nag ñun ñoo ciy gën a góorgóorlu. bokk na ci valeur yi jigéen amee mooy moom mu xam ne daa am ay charte yu ko suñ borom tegal am mission bu mu war a dox ci kaw suuf. ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy wax naan jigéen bu defee temps ak temps suñ borom dina ko dugal àjjana. mi ngi naan wax naan isa sallat imraatu xamsaha wa saamat sahraha wa ahsanat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil janna. mi ngi wax naan jigéen boo jullee sa julli juróom weer sa weeru koor sàmm sa pay topp sa borom kër suñ borom dina dugal àjjana. te loolu suñ borom jigéen donga la ko may. bañ na ko fonk gum ko fonk tax mu jël ab saar tuddee ko ci alxuraan te yëmut ci saar boobu dong sax foo toll yaa ngi gis ci alxuraan ay aaya yoo xamante ni mën naa ci jigéen lay wax. kon jigéen suñ borom valoriser na ko. bokk na ci valeur yi jigéen war a xam nag mooy suñ borom da ko jox responsabilité bu rëy muy defar doomu aadama. ndax ginnaaw bi mu bindee góor a jigéen ba noppi dañu góor génnal nga wuti indi ci kër gi ni jigéen yow laa jox responsabilité nga defar doomu aadama gi def ci moom ay valeur. loolu nag dañ ko war a xam bu baax te sàmm ko def kemt lay kàttan suñu njaboot ba bu ëllëgee buñ jàkkaaloo suñ borom nañ ko mën a rendre compte. ndax suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan wax naan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga te ëllëg yawmal xiyaam buñ taxawee ca suñ kanam borom subhanahu wa taala dinañu laaj nan ngeen doon sàmmee seenu njaboot. kon ñu war a góorgóorlu bu baax ba bu ëllëgee duñ rusa taxaw ni ko nii la ñu yoree woon suñu njaboot. ndax léegi boo xoolee yàq-yàq yu bari na réseaux sociaux yi téléphone yi daanaka dangay tiit sax ndax kenn mënatut a yor sa njaboot yor gu baax. bu duggee ci téléphone bi set nga yem ci loo xamante ni dalay leen lii bu ci gone yamee mën na koo influencer. moo tax ñun yaay ñu war a farlu bu baax bañ a yow jur suñ doom rek bàyyi ko noonu ci li ko neex di ko gëstu ci téléphone am ci entourage am di ko xool ci lépp loo xam ci lay dugg ko génn ndax daa doon responsabilité bu rëy bu ñu suñ borom dénk. te loolu nag dafa mel ni léegi jigéen ñi dañ ko woyofal te dafa woyofut. moo tax ñu wàccee góorgóorlu bu baax ñu xam ni nag jigéen ginnaaw buñ ko joxee responsabilité yarum njabootam dañ koo jox beneen responsabilité muy ni ko yaa war a toog ci kër gi góor gi nga doon ab dalluwaayam di nga xamante ni lépp lu mu bëgg ci yow suba ba ngoon dina ko am. ndax boo xoolee jigéen suñ borom da ko def sakkan muy dalluwaay ndax sax boo xoolee mi ngi koy wax ci alxuraan mi ngi naan wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. boo xoolee suñ borom mi ngi ñuy wax naa ñu bokk na ci samay kéemtaan ma def loo xamante ni ci yéen góor ñi la jógee muy jigéen ma def ko muy seen dalluwaay. kon jigéen damaa gëm ni balaa doon dalluwaay boobu ko suñ borom subhanahu wa taala doon doyee il faut que moom it day dal ba noppi yor jikko ju sell yor xol bu yaatu ba mën a njaboote ñëpp lépp lu mu gis ci kër gi mën koo surmonter. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne inna fil jasadi mudghatun
isa solahat salahat jasad kullaha wa isa fasadat fasadat kullaha. nee na am na benn lumb bu nekk ci doomu aadama boo xamante ni bu baaxee lépp baax te bu yàqoo lépp yàqu. moo tax nag dañoo war a farlu bu baax ci loolu noonu lépp luñ ko mën a sàmmee ba mu baax ñu def ko ndax ñun dañoo am rôle bu rëy ci lislaam. su ko defee ñun jigéen ñi nañ góorgóorlu waat baax yar suñu njaboot topp suñu borom kër surtout topp suñu borom kër ndax topp suñu borom kër moo ñu may lañ mën a am. ndax gis nga suñ borom subhanahu wa taala di ci insister fu mu toll sax ndax fonk bu mu fonk jigéen naan ko góor na nga yore nii jigéen na nga ko dëkkal na nga ko yoral na nga ko defal nii na nga ko defal laa. kon fonk googu ñu suñ borom fonk ba fu mu toll di ñu dénk góor moo tax ñun ñu war a xam suñuy responsabilité di fonk suñuy borom kër ndax ar rijaalu xawwaamuna ala nisaa bimaa anfaqu la suñu borom teg ndax yéenay seeni kilifa ndax financement bi ngeen def ñoom kon ñu war a doxal rôle boobu bu baax ci biir kër yi. su ko defee nag ci tënkal rek ñuy jéggalu bu baax tey soññaat suñ moroom jigéen ñi bu baax ñu góorgóorlu bu baax xam ne rôle bi ñu suñ borom subhanahu wa taala jox yombut ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dëkk di insister sax ci góor ñi naan leen na ngeen fonk jigéen ñi naan istawsu bin nisaa i xayra na ngeen def ci jigéen ñi ak njekk di continuer di ci insister bu baax kon ñu war a xam ñun suñu rôle bu baax te góorgóorlu ci te jéggalu bu baax nag ci kàddu yi ndax day ndigal rek waaye doonul lu war sax ndax boo xoolee suñuy kilifa yépp a ngi fi toog waruñoo jël kàddu seen kanam ñu ngi ci jéggalu bu baax te leen di tuubal bu baax te leen ndokkeel bu baax ci weeru sell wi ñu nekk bisu sell bi ñu jóge tey ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ yàgga teewén yi ay déwéni te suñu borom bàyyi ñu suñu kilifa yi ba ca kanam ñu yàgg ñoo jiite ba ca kanam a kanam xam wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. ok kon mbooloo mi ñu gën a jëkkal toogaay rek su ko defee jéem a mottali li des ci jotaay bi rek xam naa ne sax daanaka li ci des bëreetul ndax mi ngi xaw a guddi te it am na ñoo xam ne fañ dëkk xaw naa sori lool léegi dañoo bëgg rek daanaka kàddu gu ci des ñu jox ko Mouhamed Diop ñu gën koo xam ci Lamine Diop mu soññi mbooloo mi rek waaw ci turi sët yëpp rek def ab soññe su ko defee ñu teewlu ko bu baax ginnaaw bi ñu dox Sëñ Bassirou Diop mu def ñaan buñ ñaanee ba noppi ñu daal di xewlu daal di ñaanalati ba déwén ak jàmm rek incha allahu rabbi. kon mbokk yi ñu leen nuyu bu baax a baax a baax a baax te di leen ziar yéen ñëpp rek bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne yaa ngi si jotaay bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen ziar waaye nuyoo boobu ak ziar boobu ñu si jiital suñ kilifa gu baax googu gu tedd googu nga xam ne moo fi wuutu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu te mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla suñu borom mu gën ko fee yàggal ba mu dund kim taanuk dund wala bokkoon sax bu ma nee dund Seydina Nuux ga lu ko ëpp sax yàlla suñu borom defal ko ko waaye mu am kàttan lool tamit goo xam ne daa tax mu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi comme ni nga xam si noonu la ko bëggee waaye tamit di ñaan ci képp koo xam ne mi ngi si jotaay bi comme ni ma koy ñaanalee moom tamit mu ñaanalee ko noonu mu yàgg fi lool te ànd ko wér ginnaaw ba loolu jàllee tamit ñi nuyu suñu kilifa gu baax gi Cheikh Bassirou di ko ñaanal moom tamit yàlla suñu borom gën ko fee yàggal waaye tamit gën a yokk wér gi tamit mu gën a am kàttan ci ñuy taxaw comme niñ koy defee nii bu noppee tamit ñu jàll tamit ci mboolem ñi nga xam ne si ni ñoo nekk si jotaay bi te nekk ay mag moo xam ñi nga xam ne suñuy waajur leen wala ñi nga xam ne suñuy mag leen moom ñëpp a ci bokk yam ñu leen nuyu bu baax a baax a baax di leen ziyaara di kontaan tamit ci teew gi nga xam si ni maanaam teewee nañ ko jotaay bii nii ndax maanaam jàpp nañ ne bu leen neexoon mën nañ ko bañ a def am na yeneen yitte yoo xam ne mën nañ koo doxi ñaareel tamit ku nekk xam ne ci liñ génn tamay màggal gi nga xam ne jàpp naa ne amoon nañ ca taxawaay kenn ku nekk amoon nga ci taxawaay boo xam ne jël nga ci ay coono yi réeréeré waaye teewut kenn ku nekk si yéen rek wala kenn ku nekk si ñoom mag ñooñu mu nangoo bàyyi la nga xam ne si nii ma doon def bàyyi ak noppalu bàyyi ay ganam bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun ci lii moo tax kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ci loolu noonu waaye tamit di santaat ba tey rek di doog a ñëw ci gën yi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk sët yi ñoom tamit ànd ak ñun jotaay bii nii
ndax daanaka mën nañu wax ne sax ñoom dañoo am ak nangu rek ba tax fépp foo xam ne woo nañ leen fa ñu mën koo ànd ak ñun waaye daanaka lu ci ëpp sax ñoom liñ ci xam bëriwut ak liñ ciy taxaw ak yu mel noonu waaye teewul saa yoo watee rek ñoom ñépp deneen bàyyi li doon def ñëw moo tax kon loolu moom maam ak cant mënu see ñàkk te bu ñu koy def tamit bu fekkee ñoom dañuy bàyyi seeni yitte ñoo tamit di teew si xeetu jotaay yi day mel ne ñun leen koy defal moo tax kon ñi leen di sant bu baax a baax a baax a baax waaye tamit di jéggalu baax ci yëkkati kàddu gi waaw ñun sax ñu ko tuddee ab soññe wax dëgg fa yàlla lot nañ ci dëgg di soññee waaw waaye tamit ginnaaw ndigal la moom danañ ci def la nga xam ne moom lañ ci man rek lépp loo xam ne ak njuumte la tamit ngeen comprendre nañu te xam ne ñàkk a mën a wax gi ak ñàkk cee tàggatu gi ci wax gi mel noonu moo tax waaye tamit ñun moom lot nañ te ci di leen soññi dëgg ndax jàpp nañ ne meluñ na nga xam ne noonu la nit war a mel dëgg ba tax muy soññee ñun suñ jëm bopp meluñ na war a mel dëgg ay nit ñu suufe lot lañ ñoo xam ne toujours dañu aajowoo seen borom waaye nag teewul la nga xam ne si ni moom lañ xam ci lu baax ci loo xam ne jàpp na ne képp koo xam ne bu sa jaaree dana jariñu danañ ko wax ak ci anam guñ ko mën a waxee bala ñoo ñëw ci loolu sax kon nga fàtte mooy di ñaanalaat kilifa yu baax yi tedd yi nga xam ne ñoo fa bàyyi ko nga xam ne ñoom ñoo waral jëm ci taay bi ku man ne Serigne Makhtar Diop ak soxna ñaane ak ku ma ne ñeneen jiitu woon seeni baay ak seeni maam Samba Xari maam Cheikh Xari ñoom ñépp rek ñoom tamit ñi leen di ñaanal bu baax a baax waaye di am njort gu rafet lool si ñoom ñaan yi moom dafa mënta ñàkk rek waaye jàpp nañ ne fañ nekk moom ku leen fekk ña nga fa ak nekkin goo xam ne nekkin gu am solo waaye nekkin goo xam ne tamit nekkin gu neex a neex la kàddu yi nag mën naa bañ a yàgg te yaakaar naa tamit jëru ko ndax yàlla def ne comme ni ko maam Samba doon waxee sànq rek yéen ñi fi nekk ñëpp rek kenn ku nekk la nga war a nekk dëgg daanaka mën nañu wax ne yaa ngi ca ndax sax jàpp naa ne sax xaaj bi ci ñi fi nekk maam nekkuñ ci loo xam ne ñoom ñoo ko tànnal seen bopp waaye ca la leen seen waajur tànnal ca loolu lañ nekk moo tax kon lañ war a nekk ñaa nga ca waaye dañuy wax naan aw fas moom lu mu daw du tey ñi laa bëlëb moo tax kon soññee gi du mën a ñàkk daal pour gën a xool loo xam ne si ni mooy gën a ràbbale mbokk gi kon tamit dina am solo lool kenn ku nekk toujours moo xam avant ndaje mi moo xam ci biir ndaje mi moo xam ci ginnaaw ndaje mi yëpp yow sa jëm bopp ngay dox ci loo xam ne maam day dagale ak mbokk maam dagale ak mbokk wala bokkoon defar ak mbokk wërta yam si ndaje mi kase jàpp naa ne sax li ëpp solo ci defar ak mbokk wala dagale ak mbokk wala bokkoon ñun sin biir ñi gën a xamante wala ñi gën a dugalante bu baax a baax la ci ëpp solo jàpp naa ne loolu mënut a amee si ndaje mi moo tax kon comme niñ koy bëgg ba tax ñi koy jéem a jëmbal ci biir ndaje mi nii kenn ku nekk yow sa jëm bopp danga war yéene jooju nga xam ne moom nga wax ne yow sa jëm bopp am nga sa xol nga koy jëmbal ci biti toujours ngay ku mën a nemmeek sa morom nga koy nemmeeku képp koo xam ne sa morom aajo woon na la nga dox ca kam sa lem la aajo waaye na ko tamit ba am rek di fexe ba gën a xamante bu baax a baax ndax daanaka bi ñu wax naan nit ay garabam ak mbokk moo gën a tax ñuy wax ndax yaakaar naa yi ñëpp xam ngeen ci dara kenn ku nekk tey ji da nga am ay yitte yoo xam ne loolu da nga toll fenn ci àdduna su sori foo xam ne ku du sa mbokk mu la faa génne moo tax kon bi ñu waxee nit ay garabam rek daanaka loolu moo ci ëpp solo léegi nag bu fekkee yow nag yàlla def na yow na nga waroon doxee ak say mbokk doxee woon ak ñoom wala na nga waroon duggante ak ñoom duggante woon ak ñoom wala la nga waroon def dëgg defoo ko kon ba léegi ba nee ba toll ci guddi yooyu da nga tal leneen lu bokk tak di woo say mbokk ak wala yu mel noonu lu bokk da nga am lu la métti lool moo tax kon loola moom lu am solo la waaye la gën a tax mu am solo sax mooy ñun dañoo judd fekk fi suñu maam ak suñu baay ñu jëmmal loola ñoom ñépp maam nekk benn di doxin boo xam ne doxin wu am solo la ba tax kon waruñoo def dara lu di topp ca lool li koy feeñal rek mooy tey jii bi ñu wootee ndaje mi
boo xoolee kenn ku nekk sa yaay ak sa baay mën nañu wax ne mi ngi si ndaje mi te bu fekkee ne ñoom jëmmali ñoon ak mbokk dëgg tey jii kat maanaam bi ñu waxee di ñoom si wàllum ndaje dangay gis ñooy ñëw ñooy duñ ñëw wala bokkoon sax ñoom seen jëm bopp sax ñoom seen yoon du ci nekk waaye teewut dangay gis ne ñoom mag ñi toujours rek bi ngeen ko xamee ak bi ngeen ko xamut ñu ngi si dugal seeni kàddu ñu ngi dugal seeni kàddu si ndaje mi waaye nakoon di def seen jëf waaye nakoon tamit di sotti seeni xalaat kon da ngay xam ne ko léegi ñoom ñëpp rek ñoom ñun li ñu woote ni ñoom dañ leen caa fekk ginnaaw dañ leen caa fekk nag mu ñu waruñoo def dara lu maam topp seen ginnaaw rek di ko doxal kem na nga xam si noonu leen ko daan doxalee waaw loolu daal jàpp naa lu am solo lool loo xam ne kenn ku nekk si ñun war na ko mën a bàyyi xel am la ci ëpp solo kenn ku nekk yow sa jëm bopp loolu balaa mën a am dañuy xam mbooloo bala ñoo mën a ànd kenn ku nekk yow sa jëm bopp da ngay sonn ci sa bopp fexe ba defar sa jëmm ba mu war na ma la mel bu baax a baax a baax a baax a baax loolu nag dara jiituwu ca mooy li ñu wax rek naan nit maanaam jamono ju nekk wala bokkoon jamonoom ju nekk lam laaj dafa war a dugal loolu tàmbalee ca ba nga nekkee gone boo waree jàng boo ca tollee la ci topp nga bu jàllee la ci topp nga def ko la ci topp nga def ko la ci topp nga def ko waaye fexe tamit ba defar si sa jëmm ba am ay jikko yoo xam ne jikko yi rafet a rafet la waaye am jikko yoo xam ne jikko yi baax a baax la ba nga xam ne maanaam da nga mën a ànd ak ñépp waaye na ko defar sa xol ba nga xam ne lu waay mën a def nga mën koo muñ waaye tamit defar sa xol ba nga xam ne doo yéene dara lu ñaaw ba dëkk teg ci kaw nit bu fekkee ñun suñu jëm bopp dañoo wax ne dañoo bëgg a ànd suñu biir nekk ay mbokk yoo xam ne dañuy ànd di demalante dikkalante loolu mooy jiit mooy kenn ku nekk sonn ci jëmmam waaye ay jëmm bu fekkee ñoom seen biir kenn ku nekk na nga war a meloo ko maanaam ànd gi moom day nekk li ñuy wax nii rek waaye du yomb moo tax kon kenn ku nekk defar jëmmam xolam ak xelam ak yëpp loolu da caa jiitu ba noppi loolu nag la ca jiitu mooy comme ni ma ko waxee rek maanaam waxtu wu nekk la nga xam ne fa nga toll nga fexe ba loola nga jëmmal ko sa bopp balaa weesu. waaw Mouhamed Diop jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu ci nga xam ne moo jóge woon ci nga xam ne mooy ci turu mbooloo mi moom moo doon wax ci kàddu mbooloo mi kon nag ñu gis tamit daanaka wax na ci kàddu yu am solo yoo xam ne kat buñ ko toppee kat mbir mi mën naa gën a jëm ca kanam mën nañoo gën a jëmale ca kanam it kon yàlla may ñu ak dégg akuk topp rek waaw xam naa nag guddi na lool ñu ngi koy jégalu bu baax a baax nag wax dëgg yàlla xëy bëggoon mu gën a kii rek waaye nag dafa xaw a gudd tey am na ñoo xam ne fañ dëkk dafa xaw a sori lool kon daanaka jëruñ ñu ci yokk lenn rek mën nañoo jox sëñ Basir Diop mi suñ jëwriñ su ko defee mu daal def ñaan rek yéen ñi ci des ngeen mën a toog xaar ba xéewlu su ko defee ñu yeewi mbooloo mi ba jëmi jamono incha allah di sant bu baax sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne moom mooy borom jàngat TV ñaan yéen ñëpp na ngeen dem abonné ci seen bi nag waaw borom jàngat TV wax dëgg yàlla jàpp na ci liggéey bi ndax it bu ko neexoon mën naa ñëw rek daal di toog waaye nag gis na nag xeebuñu defuñu dara waaw ànd ak ñun liggéey ba liggéey mat kon ñun maasa ñun ñëpp ñaanal ko suñu borom liggéey bi may ko ci ndam lu rëy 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 barkeb alxuraan karim baa na ko ñu teewul ñu daal def ñaan rek su ko defee mën a gi incha allah